wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu moom mat na te matale na na ren jëm na kanam yal na gën a jëm kanam yal nañ dem ba muy yendu di fanaan bi jaay sul joot barke Cheikh Moussa barke sang ñaan waaw kii nag di bëgg a wax mooy ubaydu rabbihi wamnu sayxihi moom laa ko tuddee waa doomi sëriñam ba tey jaamu boromam waaw moom mooy caatum sëñ bi waaw ca góor ñi waaye mooy caat mi waaw kon nag fi ne boo ko gisee da ngay daal di war a mën a jàpp ni gis naa aw morsa ca Cheikh Moussa aw daggit waaw kon moom li ko yitteel moom ay xaalis ak ay addi ak yooyu yitteelu ko li ko yitteel mooy adduna bi yëpp daj ay Cheikh Moussa rek waaw mu nag moom fi ne day wutur day surwaaye rek daa war nii di xool rek luñ ci yokk mu dindi ko luñ ci wàññi mu delloo ko ci waaw noonu daal la taxawee moom mi moo tax ñu bëgg koo jox mu doxal noonu nag noo ngi mel ni fii ne dañuy door a judd ndax 1992 31 décembre 92 laa sóobu waaw léegi nag di sikar ba 94 seex bi bàkk ma daal di jàpp ci sama loxo nag ci biir 94 bi yóbbu ma ci Cheikh Moussa ma gis Cheikh Moussa ñaari yoon waaw defe naa ñi toog fii bu dul moom mii defe naa ñi ci gis Cheikh Moussa bariwul xanaa xawaa kër Mamour Seck sëñ Mamour waaw ñooñu moom mën nañoo gis Cheikh Moussa waaye nun ñii ci Dakar gi moom yàlla dogal na maa ci gis Cheikh Moussa ñaari yoon muy ngoonu altine ak yor-yorub talaata waaw gis nga ko ca weer woowa tam ci la yàlla dogal mu dellu ci borom waaw ci wenn weer wi ci la ma sëñ bi yóbbu mu jox ma ci ndigal te ci la dem fekk naa ko it bàyyi wax fekk naa ko mu bàyyi wax waxatul ak kenn kuy wax du la wuyu te dootu wax ak kenn ma ñëw mu jóg di ju wax ak man Cheikh ñëpp a ngi toog sëñ Mbay Seck sëñ daam Jaañ waaw sëñ Mbay Jaay mii ci Kawlax fekke na ko nga noonu nu dem yor sëñ Abdou Ngom ma nga fa waaye moom daa ne ca wana wa waaw yoru altine ci laa jàng sarsaara bii mu jóg diju ni ma loolu de sama sëriñ ba moo ko wax Bamba de moo wax lii ni ñi ma fekk si fii ci sarsaara jànkoonteeg doj yeeg ak xeer yeeg ak addu kalpe yi ak dex yi ba yegg si fii tàggoo nañu ay bàkkaar àdduna ak àllaaxira daal dina waaye sëñ bi de moom day nit ñi day sëñ Tuubaa ñoom day xamuñu ko gëmuñu ko ak bëgg dong lañ ci am nii la ko waxe xamuñu ko gëmuñu ko ak bëgg rek lañ ci am gis nga ko xuróoral waraa xarra nasaara bi kay dihi wasanna sunoonu wa sunoonu xuróoru keroog la ko wax ma dégg ma keroog laa ko jëkk a dégg waaw man tam sarsaara boobu ma yëkkati keroog ba fi mu ne fu ma gis ne waa kër Cheikh Moussa di leen nuyu di leen siyaare dama koy yëkkati moo ko waral loolaa ko sabab Cheikh Moussa bi nu toogee fekk na nii ñuy def nii di toll ci ay bëgg a wateeg yooyu Cheikh Moussa si ne xool na ma ni ma maa ngi dégg ab yëngu ca Ndakaaru nu mu demee ma ne kon yëngu ba day réew mi la ñu bëgg a fab ci Abdou Diouf jox ko Ablaye Wade mu ne ma lu tax defuñu ko ma muuma mënatumaa wax waaw mënumaa tontu waaye li tax defuñu ko joojee la ma ca xamee fos yeen doonaadoo ba ngoonte dawulu ni toll waaw ndax lu ma ci jógee ci laa jógee du ma fekkati sax bant bu ñu teg fii ma dandal ko teg fi beneen ñimeetuma ko fal folli du ma ko defati dootuma samp sempi dootuma fal folli dootuma jàpp bàyyi ci benn boobu li tax defuñu ko ji rek ñoom dañoo bëgg a folli Abdou Diouf teg fi Laay Wàdd lu tee defuñu ko gis nga loolu li mën a jur kenn xamul nu mu toll loo ci seet mu ngi ca biir man nag ci laa jóge man falatuma folleetuma sampatuma sempeetuma jàppatuma bàyyeetuma sax ak ñax sax ñi mu ko simpi fii bu tooy sampaat fi beneen pour li mu nekk fii neexuma ma bëgg ko saa si jële fii bi yóbbu bee déedéet loolu ca bis boobee la ma dal
bis boobee nag ba nu xëyee ca yor-yor bi ko sëñ bi ne lii rek moo nu yëkkati woon de noppi naa ci moom 94 95 ma daal di sant nag le 8 mars 95 ci laa jëkk a sant Cheikh Moussa fii ci Dakar maa ko fi jëkk a sant waaw gis nga ko ñeme ci seen fa ma jëm xam ko te du ma dëpp waaw gis nga ko ndax ci laa juddu di ab sët sama baay juddu ci sama maam jur ko ci mu jur ma ci may sëtu sëri murit féeti sëñ Tuubaa ba expérience ba ma xamee nag ba xam ne làmb naa ba daj jàpp ñoddi samp mu dëgër ma ne jeex na dox dema ci des moom la Cheikh Mbacke mi di wax moom itam dajal na réew mi yëpp 14 régions yëpp dajal na ko waaye gis nga ko bi mu dajee li gis nga ko mooy foofu la taxawee mooy kenn ko gindi kenn ko sol mu jël li ci des di ko suuxat muy màgg rek waaw gis nga ko moom it jaariwul feneen amul ñetti sëriñ amul ñeent am na ñoo xëy da nga leen di gindi bu ñu fi jógee dem seeti keneen ni ko damaa bëgg a gindiku kooku gindi leen ba liggéey ñu am dem keneen wala ñu yóbbu seen donga ci keneen ni ko kii dafa bëgg a gindiku ma bëggan nga gindil ma ko fekk li nga yor la bëgg a jël bu ko defee nga gindil ko boo ëllëgee mu ànd ak moom dem ci keneen ni ko kii de sama donga la sikkar na ba noppi dama bëgg mu gindiku waaw nga xam ne donga bi ne dem ci ñetti sëriñ ngir gindiku te yow yaa bëgg yow moomu koy si yow muy sëriñam yaa bëgg a xam li ne ci gaa yi gis nga ko waaye nag ndab bu feesee day tuuru bu ko defee kon sagar bu ëmb moor ba bu réyee la cay mujj mooy xotteeku rek bari na ku def loolu la nga mujj sax daanaka nekkatoo ci pay bi daanaka ndax xaw ma daa ëpp xaw ma daa barkilut ndax loolu tam tafu la yoxoosu waaw ndax ki nga koy wax moom day deen li nga wax moo ne ci moom ki ngeen ni gindil ma san waa ji day deen li nga wax ne ci moom waaw nga mu sol ba mu fees ndekete du kooka yow yaa bëgg a xam boo xamee ñetti nit nag booleeg li nga xaman yow daal di taxaw nag ni faaleetu moom tan loolu tam bokk na ci liy yàq liggéey bi gis nga ko noonu ba nga xamee ni yàlla dogal na nuy xëy ca yor-yoru talaata ji mu ni ma moom Cheikh Moussa mooy wax te ñoom ñépp ku ñëw lii dama koy wax fi kanam Cheikh Souley bis bu nekk nit ñi ku ñëw da ngay sukk sëgg doo nuyoo de da ngay sukk rek sëgg ñaan ci moom ngay ñaan dem waaw ndax xam nañ ne moom du wax ak ñoom te bu ñu waxee du leen tontu ñaar fukki fan ak juróom lañ ma wax ma ñëw muy wax ak man léegi bi mu xëyee mu wax ko loolu toogaat na lu toll ni bi ma jëlee micro bi léegi mu daal di mel ni kuy sikreetu waaw mel ni ku lekk dara te lekkul dara daal di ne boo demee ren ba déwén dégguma coow li liggéeyoo ko mbokk moo masam dina la bàyyi xarit boo masam dina la bàyyi ba mu des yow dong xam nga lu tax mënumaa wax ma ni nii xam naa gisuma waaye man noonu laa def mënumaa wax dama muuma ma ni nii mu ni dañoo dëgguwut waaye boo demee boo ko liggéeyee ren ba déwén ñi ngay amaat nii nga xam ne ci lii rekk lañ la xam ñoom ñooy nangu ba indiwaat ñooña waaw gis nga ko ba ma ñëwee nag ba tàmbali toog naa ñaar fukki fan ak benn door a am taalu bi na ni xaw ma nan laa koy waxe man liñ ma xam mooy sëtu murit laa sama maama nekk murit jur sama baay jur ma gindiku ni damay woote di woote ñu war a jébbalu ci man lii fan laa koy waxe ci Dakar ca muusante ca marché ba ni ma koy waxee toujours jigéen ñi góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di jënd ak a jaay wéy yi dañuy sol ay bot takk ay paaka ci seen poos wala ñu samp ko ci seen suset yooyu soo leen fi ñuy jaay su leen ne lii ñaata boo leen ne lii ñaata ñun la téeméer nga ni 200 laa ci man wéq wa dal kurpañanti mu ne li tax mooy fay lii waaw bi nga xamee ne amoo njëg te nga ñëwal ñu génn bu ñu yéegee pom bi léegi ma def la jigéen waaw ma butti la léegi barke sëñ Saliou dañuy giñ waaw te mënoo ci dara sol am kap sikaret baa ngi boy yor paaka ci dënn bi ci belt gi mbaa ci suset bi foofee laa doon waxee baat bii man waaw man kese nag man Cheikh Souley gisuma kenn ku ma mën a jàppale nag ndax Cheikh Souley jox na ma ko noppi digal na ma ne Cheikh Moussa nee na boo déggul coow li liggéeyoo ko waaw te man gisuma keneen ku ma mën a wéeru man rek maa beru di ko wax gis nga ko noonu kon loolu ba ma ko joxee nag ma wet 94 95 ma am ñaar fukki taalibe ak juróom ma daal di woote 8 mars
95 bis boobu ba léegi moom laay jàpp fi mu ne nii léeg-léeg mu dajeek daaru waaye dama bu daaru jiitoo dama koy def gàttandu bu daaru mujjee ci ginnaaw ma def ko gunge daaw gis nga dama ko gunge dama dem daaru ba ñëw ci samedi ji topp rek laa ko cant baaxental rek bañ koo tardeel 95 ba 8 mars 95 ba laay bañ a tardeel fi mu ne nii ren ji daaru mi ngi nekk 11 bu ko defee la 4 bi laa jël pour waajal daaru waa la 4 bi la 4 mars waajal daaru waaw comme nga xam nga ni mu war a rëy du ni mën a rëyee waaye nag il faut rek nu def ko rek waaw ndax bañ mu tardé rek song na fi Touba ñu sant tey ci samedi ji altine talaata àllarba di màggalu Touba te teewul dem nañu sant nañ cant gi dem song na fi gàmmo mawlid nabi salaay salaam ñu koy def ci samedi ji muy bordu bi mu dajeeg bordu bi dimanche altine di gàmmo te teewul ma def ko song na fi poroxaan alxames ajjuma samedi di jàngee te teewul ma def ko ba fii nu toll mësuma ko manqué xanaa Koweït bi benn yoon te loolu Koweït bi moo ko defan kenn nangul ko ko tànt waaye teewul def nañ ko ca biir néeg ya gis nga ko noonu nun dañoo xam li noo am dañoo séddu moo tax fi mu ne nii kon nan góorlu kenn ku ne ku gis moroom def ko ni boppam te cant yi ñu àndante ci bennoo ci ku yëg cant na dem ku yëg cant rek na dem bul wax ni kenn loolu la ma sama sëriñ sax digale noonu na Cheikh Moussa la ñuy sant fii demal waaw moo tax ñu bari def bu ñu ma gisee sax ci cantu sëñ Cheikh Moussa Touré dañuy deen Cheikh Moussa Touré moo nekkan sama sëriñ ndax bu ñuy def cant googu maa fay jëkk mujj fa ba mujj sax Cheikh Moussa Touré féetale woon ma bisub naa Cheikh Rafal bi maa koy waxtaan bët seet di ndaje mi ci foofu ci monument national bi gis nga ko ba foofu ci centenaire gis nga ko noonu loolu sëñ bi moo xam ne fu ñuy tudd Cheikh Moussa boo ko yëgee bu ñu la ko waxee bu ñu la ko waxul demal 95 nag ba 2022 defe naa ni ay fan la waaye ba tey jii may wax ak yéen nii jëmm ji nii ngay gis naan màggat na waaye roogi moom day door a judd moom moo tax fu ñu ne nii rek ma dem teew fa waaw loolu mooy le ma danoo séddu léegi nag nan ko xam bu wér-wér danoo séddu départ volontaire lañ yor te jigéen ñi itam nañ ñu dimbali suñ soxna yi ak suñ doom yi nañ ñu dimbali ànd ak nun te xam ni ku sa baay tukki woon indi alal ju dul jeex doo wax ne fu mu ko jëlee doo ko gedd itam kon nag sa baay bu toogee jur la ak ci sa yaay wuññeeku ngay magum jëmm mu wuññeeku ne la dama gindiku ci yàlla ay taalu bi di ñëw di jébbulu ci moom wax dëgg da nga caa war a jàpp waaye waroo koo xeeb ndax sa baay toog ki taalu bi nii ñëpp sukk sëgg nga romb daal di bajantu dem sa yoon loolu mooy yéen kii kii ngeen gëm man gëmuma ko sama baay la rek gis nga ko nañ nu ci dimbali ñoom itam di góorgóorlu ndax li nga xam ne àll ba ñoo ko bëgg ci sa mbokk mi kat yow yaa leen ko war a gën a bëggle waaw bu ko defee kon loolu nañ ko ci boole de àndoo bennoo boogu mooy mën a tax nu yegg fan jëm waaw bu ko defee kon loolu laa nu rek ma dolli ko ci jox sëñ bi bu ko defee mu xatmul nu te ñaanal nu ba beneen sëñ bi yal na yàlla guddal fan wi bi jaay sujjóot sallallahu alayhi wa sallam bismillah amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu